tey jii nag ñu war cee ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacké muy boroom xam-xam bu ngeen xam ci taxawaayam ci yaatal njàngalem sëriñ bi ñuy am mbégte dalal ko ànd ak moom waxtaan wi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy seetaan. auzu billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. sëñ Maam Cerno maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaara sunu mbokk yi ne ci alxadim yooyu yëpp di ñaan yàlla mu boole nu nangu nun ñëpp ci daraje sëriñ bi di leen ndokkeel bu baax itam ci weeru safar wi nu ne ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal te ñaan nu àgg ci ak jàmm te yàlla defal nu ci ngën ji tawféex ci mën a sant la sëriñ bi dëgg-dëgg cant nga xam ne moom la jublu ca boroomam ci mboolem xéewal yi mu ko defal waaye nuy sant sunu borom itam ci jëmmi sëriñ bi itam waaye di ko sant itam ci tawféex ji nga xam ne moom la ñu defal ci moom. alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf sëñ Ahmadou li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey mooy bind yiñ mën a jëlee ci yoonu géej gi ku ne xam na ne yoonu géej gi yaatu na lool sëriñ bi at yu bari yim def ci géej gi dund na fa dund goo xam ni ak jànkonte fa ak coono yoo xam ni aajana ñuy waroom xam-xam yi duñu leeral yan bind lañ mën a jëlee ci dund googu nga xam ne dund na ko foofu ci Gabon muy lu am solo loo xam ni bind yi ci nekk bari na lool waaye ñu bëgg cee jàngat rek yan bind lañ ci mën a jëlee ngir yóbbuloo ko balaa ñoo ñëw ci bind yi nga xam ne mën nañ ko cee jàng sëriñ bi li ñu njëkkee rek mooy yoonu géej gi ay li ko sabab maanaam li waral ñuy jël sëriñ Touba yóbbu ci géej gi lan moo ko sabab dëgg-dëgg. waaw jërëjëf sëñ Maam Cerno sëriñ bi de li tax ñu yóbbu ko xëy na bari na ay asbaab am na sabab yoo xam ne sabab biir la moom waaye sabab si fës nag mooy tooñ gu wér goo xam ne dañ ko tooñ rek te tubaab yi fi ñëwoon tooñ ko génn ko réew mi ci anam goo xam ne dara dëppoo ci ak yoon ci tuuma yoo xam ne tuumaal nañ ko te dara saxu ci itam sëriñ bi ci moom waxal na leen boppam ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa mooy da ngeen a tooñ jaamu yàlla boo xam ne dadul fayu ngir luñ ko def ci jëmmam ngeen génne ko dëkkam ci dul genn anamuk dëgg ak yoon loolu itam mbooleem liñ ko doon tuumaal ñoom seen bopp dem nañ ba xam ne loolee dara nekku ci ay tuuma daal yoo xam ne dara saxu ci jàpp ne dafa yittewoo te nga nguur ak bëgg a fital jihaad ak yéen demee te yooyu moom ku xam sëriñ bi xam ne sore naag loola Sëriñ Tuubaa moom dëgg ba mu jógee ba niñ ko mujjee gis léppam daa ànd ak jàmm ànd ak yërmande itam mooy jëmm joo xam ni dadaa ñaan suñu borom ne ko waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kaafiran bi zeynaba man ñaan suñu borom ne ko nang ma def ba moo mën a lor kenn dégg nga du ku ma jege du ku ma sori du bi yéefar du julit waqi adaaya aqraban wa ajnaba moom mësta am lor waaye lor daa xam ne bu ma nee am itam di jóge ci man nang ma ko defal nang ma ko fegal ba bu mu àgg ci kenn ku ma jege mbaa ku ma sori bu mu àgg ci jullit ba bu mu àgg ci yéefar sama lor waqi adaaya aqraban wa ajnaba wa kaafiran wa musliman wa kaafiran bi zeynaba wal takfini ada jamii al alamin wal takfihim adaaya ya rabbi amin na nga ma fegal lori bindeef yi waaye na nga leen fegal sama lor ñoom it
fa kullu man asaa dannahu biya falyaqallib qalbahu ya rabbi fa kullu man chatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama irham jamii al wara xam nga loolu foofu la yërmande yam ak jàmm nga xam ne mësta rey sax aw melentaan mësta dox ci lenn lu indi rëng-rëng waaye nag doon ko dëgër ci diineem te àndoon ak pas-pas ci sunu borom ak yonente bi boo xam ni dégg nga maanaam loola moom nam ca meloon ki man la dëgër googu mu dëgëroon ci diineem nag ak ngooy gi mu ngoyoon ci diineem te boolewul yàlla ak dara boolewul ak yonente bi dara lislaam ji itam dalaa wax ne mooy diine ji wér te jëppul ne jeneen diine sax nag diine la ayqin bi anna diina inda allahi islaamuna laa diinu di malaahi loolu nag tax na tubaab bi moom ragal ko loola buñ ca dollee tuuma yi ñu ko doon tuumaal ci ñi nga xam ne ay jaxasekat lañ moom yu wér a wér nga xam ne la tax ñuy jaxase ñoom yàllaa ko xam ak ñoom xëy na waaye jaxase sëriñ bi ak tubaab bi loo xam ne sëñ Fallu Mbakke mu baax ma nett na ko ci bi mu nekkee fële ca Jolof buur ba Sàmba Lawbe Penda ci biir ñoom jiite woon da ci am koo xam ne moo doon jaxase sëriñ bi ak tubaab bi moo jaxase Sàmba Lawbe itam ak tubaab bi ngir bëggoon postub Sàmba Lawbe ak yeneen yoo xam ne moom la ci doon dàkk loolu moom mooy anamuk zahir gi nga xam ne moo tax tubaab bi ñoom wóoloo di ko topp di ko reju Leclerc gis nañ rapport bi mu def wax ci ne moom fi ne nii am nañ ay firnde ca lam wax yoo xam ne daa bëgg a fital jihaad te firnde yee lam ci wax moom ci biir rapport boo ko yëree da nga xam ne dara tegu ci dara wéru ci dara tegu ci lépp mi ngi sukkandikoo ci rapport yi nga xam ne moom la ñii doon bind seen raj yi nga xam ne moom lañ ñoo nekkoon Jolof dégg nga doon ko bind ak ñeni demee loolu mooy anamu zahir yi mooy daal ak tooñ goo xam dañ ko tooñ génne ko réew mi te teguñu ko fenn bu dee baatin nag sëriñ bi moom fekk na moom mu am lu mu bëggoon a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am lu mu bëggoon a liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala am itam fu mu bëggoon a àgg fi ci boromam ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax wax na ne ba mu njëkkee gis yonente bi ca Daarul Xuddus gis saxaaba ya jege ko muy waa ahlu badrin dafa wax yonente bi ne ko dama laa bëgg a jege ba mel ne gaañ yi yonente bi ne ko loola moom du yomb ndax ñii dañoo àndoon ak man di yëkkati lislaam waaw dañoo àndoon ak man di yëkkati lislaam léegi nag maanaam jamono jooju moom weesu na jihaad ja weesu na xëy nag daraja ji moom suñu borom mën na ko may ku ne ko nag loola moom boo ci bëggee àgg da ngay def si yitte mooy yëkkati lislaam te nattu boo mën a dajeel nag nga muñ ko te doo dellu ginnaaw tegal ko ci sart yoo xam ne sëñ bi daan nangu sart yëpp loolu benn la ci ñaareel bi tam sëñ bëggoon naa àgg ci li mu wax ne li muy tuddee dëgg-dëgg da nga wusool ilallaahi ni ko sëñ Bachir waxee nee na dolli ko mu fa dara lu may maanaam dëgg-dëgg wusool dëgg-dëgg yaqiin dëgg-dëgg maarifa billahi taala yooyu la fa yokk ko mooy taxqiqul ubudiyya bokk na ci itam am na liggéey bu mu bëggoon liggéeyal yonte bi boo xam ne foofee la ko mënee wa adharal xidmata ama jayshasin liggéey boo xam ne ca bi mu demee ca géej ga ci foofee la ko liggéeyee bokk na ci itam ne sëñ bi moom yàgg naa bëgg a gàddaay ndax fu mu masa ne bu ko fa nit ña fekkee mutu ko dem feneen gàddaay googee nag fam ko jëmmale dëgg-dëgg mooy ca tukki boobee amri muhajiran li ma ladayka ni ma ko waxee mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran li ma ladayka thumma ilayka laa ilaa siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran li ma ladayka kon yooyu mën nañu jàpp ne mooy wetuk biir gi mooy sëñ moom yàgg naa bëgg lu mel noonu yàgg naa bëgg a gën a jëmmal dégg nga ubudiya diggam ak boroomam bëggoon naa gën a wéet ak ndax wax nañ ne jullik tabaski gi mu fi mujj def ci réew mi mag ñi dañ doon xëccoo ngir lalal ko sijaada bi kenn ku ne bëgg ko lal ñu di ko xëccoo àgg di xëccoo waaye sëñ bi daa ne de sijaada bii de sama sijaada bii dinaa ko lal foo xam ne
kenn ci yéen du ko fekk ca déwén sax xam nga la ko fekk ci géej gi loolu mooy gàttalu maanaam wetu googu moom mooy sëñ bi yàgg na koo bëgg gu wéet waaye nag jëmmi tukki bi moom tukki la boo xam ne lii fës ci sabab yi mooy ne tubaab yi moom ci tooñ rek dañ ko génnee réew mi yóbbu ko ca Gabon ci anamuk tooñ ak ñàkk a maandu dañ koo tooñ génne ko réewum waaw waaye yàlla dogal mu am liggéey bu mu bëggoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sëriñ bi waxee léegi mu junj ko ci bay doowum wax wa azharal xidmata ama jay si yàlla dogal ñu tuumaal ko tooñ ko ba nag jaxase ko rambaajkat yi jaxase ko colonialiste yi ñu jële ko fii ci weeru août ci 1895 tolloog 1313 kon ginnaaw boo xam ne nag jël nañ dogalub yóbbu ko Gabon barab yi ñu doon yóbbu sëñ bi barab la yu xaw a tar barab yu metti la yoo xam ni dund fa yombut kon barab yooyu mu dund nga xam ne doonul benn barab bu mu nekk juróom-ñaari at yi waaye dafa tuxu na ci barab yu bokkut maanaam lépp boo ko boolee ak coono yam fa dund ak nam fa nekke woon dund googu mu fa daan dund maanaam yan bind lañ ci mën a jële waaw jërëjëf sëñ Maam Cerno sëñ Tuubaa moom bi nga xamee ne tubaab bi jëlee nañ ko fii yóbbu ko ca Gabon lañ la doon seen yitte mooy sànk ko moom ak faat ko tubaab bi jàppante nañ ñu bare bari ci sëriñ si ak ci buur yi fii ci réew mi ak ci Afrique yëpp ñu bari fii lañ leen faate ci réew mi am na ñoo xam ne buñ leen faatee fii mu indi jafe-jafe ñu tuxal leen yóbbu leen fu mel ne Gabon bari nañu fa yóbbu faat leen Samori Touré xam nga foofee la des moom 2 at la fa def daal di faatu mboolem ku fa mas a dem nag faatu moom moo tax Sëñ Tuubaa dem gi mu dem Gabon maanaam dellusiwaat loola moom xar baax la maanaam xel xawu ko mën a nangu bërëb yooyee ku fa dem ba taxaw fa da nga gis ne kat fee moom ak àll boobee ak ma rawatina nga nekk ci sa biiri noonu yoo xam ne seen yitte mooy faagagal la ak faat la fi ne bi mu njëkkee agsi xam nga Libreville moom lu ne def nañ ko takk nañ ko ci garab tiire koy bal yàlla musal ko ca Libreville yàggu fa ay weer la fa def rek dal di dem Maayomb ba mu demee foofu lu ne def nañ ko sëñ Baara Mbàkke mu baax ma ci dalilul xaayir wax na ne gasal nañ ko am yer moo xam nañ ko tàbbal ci biir dégg nga nee na suul ko waaye suñ borom musal ko ca nee na biñ ko suulee dañoo dem fa mu doon jullee ñu fekkaat ko foofu mu toog loolu sëñ Baara nett na ko ci dalilul xaayir yemuñ ci loolu taal nañ am taal dégg nga tàbbal ko ci loolu am na ñu ko waxee ci làmbar na am ñu ko wax feneen waaye taal nañu ab taal làmb maanaam am na ñu wax sax ne sëñ soñ bu daana nett li ne xeetu lu mel ne maanaam cin lu mag loolu cerañ ko dugal loolu boroom naazimul xawaariq dégg nga indi na ko wax ne naarun ta ajjaja hal yun ji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari tabbal ko ci am yeer tabbal ko ci sawara dégg nga ba sànni ko nag ci àllum Maayomb boobee nga xam ne tey àll boobee boo demee ba taxaw fa àll bu mel noonu bokkut ak suñu àll yi moom àll boobu moom man ren boo demee ba taxaw fa ci laa ne àll bu mel nii mosuma ko gis foore boo xam ne dafa fatt rek nga xam ne am na bërëb yoo xam ne ba fi mu ne nii tànku doomu aadama mus caa dege te muy bërëb boo xam ne daanaka li muy taw daa bari juróom-ñeenti weer dana ko taw maanaam bu dee garab yi dangay xool daanaka foofu sa bët yëpp te ndox am mètre ci biir àll bi rek yombut te àll ba lu ne da cee ne yi dox ci suufu raamaat yeeg da nga yi matteeg godd yeeg te sëñ bi moom li ko gën a sonal mooy nanguwut a jël seen dara moom fi ne tey moom liñ koy jox ci xaalis muy fukki dërëm yi ñu ko daa jox nangu koo jël nanguwut a lekk seenu lekk
nangut a naan seen naan nangut a jëfandikoo seen dara nga xam ne fi ne fu mu demit mooy mbaarum boppam lay defar ci wet ga fi ne bu dee Mayomba dafaa defar mbaaram boppam bu dee Lambana dafaa def mbaaram boppam dëkk ci dégg nga di wàcc ci géej gi di yeesu bu koor gi muy koor it ci àll bi lay wute lum ca lum doge kooram nga xam ne day wut ci garab yi ak lii meññeti àll bi rek fexe ba dog kooram boole koog nag waxtu wu ne nag ñu ñëw di ko xupp xam nga sëñ Basiru nett na koo xam ni nee na daa ñëw yor jaasi di ko wëndeel ci kanamam ne ko yow de nag ma moytu ndax man sama baay mboolem wàlli wuñ fi ma sa indi moo la faat ne sëñ bi ne ko yow de doo sa baay te man it duma wàllu yi sa baay daa faat nee na mu tiit ba lox ba jaasi ji ci rot lu ne dañ ko daa def am na koo xam ni Sénégalais la sax nag foofee ca Mayomba moom ñoom ko sonale kenn mësta gis man lu ne def lool lu ne def na ko sëñ bi ci lu ñaaw nga xam ne daana ñëw wax ju ñaaw ju nañu di ko wax ci jéem koo woyofal ak jéem koo tuutal waaw ak itam fekk ko mu toog sax ñu manque seen cigarette soosu ba mu kii ñu xër ko lu ne ci xeetu woyofal def nañ ko am na ci koo xam ne sëñ bi nee na ma dama ne ko yow de xanaa diw danga xamul ne ndax ab Sénégalais la Ndar gii la dëkkoon dégg nga ñëpp xam nañ ko jot ñu laa jaar ci tur bi waaye nee na dama ko xanaa danga xamul ne yow ma xëyam danañ nga xam ne xeetu xupp bu ne ak woyofal bu ne dañ ko defal xam nga nit ku nekk sa biir noonu rek dina tey Libreville ak Mayomba xam nga ëpp mat na 800 nangam kilomètres ci biir àll ba foore ba nga xam ne fi ne nii sax dem fa fenn yombut àll boobee nag kuñ fa bàyyi sëñ bi maanaam waxuma la juróomi at yam fa def ca Mayomba waaye semaine rek moom ko fa def te ànd ak sa wér yaram te nag tey benn amu maanaam jaww ji lii taw lépp sa kaw la koy taw dina lam fa taw lépp ci kawam la ko taw xam ne amul mbaar mu nekk wala mbaar mi moo ko liggéeyal boobam te mbaar mi ay bant day wut rek fexe ba dégg bagage yi ban cee ne te loolu juróomi at la wala juróomi at neen def moom moo ko nettali boobu wax ne nekk bërëb bi nee na ñaari wet yi moo am lu ko muur waaye ñaari wet yi neen dara muur ko nee na ñu fi romb ak boole ko seen wax ju ñaaw ak loolu ñu def ko nga nekk ko ci biir lëndëm boobu nga xam ne boobu ay courant yi yëpp xam nga amul ci biir àll boobu ci biir maanaam situation boobu loolu sëñ bi ñibbi si sëñ Tuubaa moom ci géej gi moom xar baax la maanaam yéen maanaam ci xel xaw ko boo xoolee ay ñaari alaay ni usni daa mel ni ci ñaari at yu njëkk yi la ko def waaye da nga ci xamee ne métti na lool mahal dem naan mahal ali wal ashaabi turran warul dani sarian ila Tuuba waan xasri fil jadba waxut ni muallim waaw beneen bi mooy warul dani ila Tuuba warul dani sarian ila Tuuba waxut ni muallim am na feneen waaye xam nga foofu sax la ca doy waar mooy sëñ moom booba nee na dafa am koo xam ni da koo diggoon potub daa encre potub encre ñu bindee nee na man sax seeni dig moom mosuma cee maanaam bàyyi xel waaye ba dig ba jotee laa ne naa xool ba xam waa ji li muy wax nee na ba ma ko jubee laa dégg muy am kenn ku muy xural koo xam ne da ko am lu mu ko diggoon te jox ko waaye yàlla dog nag nee na booba xam nga booba dañ faa dajale woon ñu bare bare sàmbalaw bi sax xam nga fekk na ko foofee ca Mayomba sàmbalaw bi waaw ñu bari ñu fa téye waaye nee na booba maanaam maa ngi gis ñuy xuloo waaye nag ci wolof la ñuy xuloo nee na wax te fekk boobu gëj na maa dégg nee na kuy wax wolof nee na loolu fàttali ma réew mi nee na ci la defee nag maanaam xasida ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi waaw nga xam ne lahu astaki du'fi wa faqri wa gurbati suñu borom nee na daal man moom rek laay jàmbat moom rek laay tàllal loxo itam amul keneen ku may tàllal loxo yeddi li moo leen karim nit foofu la ko waxee yeddi loolu ci làmbar na la sax yeddi li moo leen karim naafi'in samadi booba waa ji da ko indil xaalis bi fekk dañ ko dajale fekk ko muy kii si loolu sëñ Baara gis naa mu nettali ko ci anam bu gën a yaatu niñ ko daan nettalee nee na waa ji bi mu ko indilee xaalis bi fekk sëñ bi ñaan da ko wax ne ko kat maanaam yow lii nga nekk nii fekk neen sëñ Baara nee na waa ji da ko yónnee am ku ko yónni
koo koy yeex mu ñëwal boobam moom kilifa bi mu ñëwee nag maanaam fekk sëñ bi tàllal di ñaan mu teg ko ci loxoom ne ko nag lii ngay def ak lépp ju léegi yëpp fi ne lii ko ëpp solo xaalis baa ngi nii sëñ bi sànni ko xam nga sëñ moom jublu ko fi ne dóor yu bari naan da koo jël waaye fi ne jublu ko dóor da koo sànni ndax teg gi mu ko teg ci loxoom te mi ngi déyal ak suñu borom sëñ bi daa sànni kii wetax bi mu ko wetaxee nag mu far dal ci jëb waa ji daal di toj nag kon nag indi jafe-jafe nag nee na booba ñëpp tiit moo tax waa ji daal di kalaami sëriñ bi ñu woo ko njole di ko fa atte njole moo ko lambar ne xaw naa def jege na ñaar téeméeri kilomètre juróom nangam daal mat na ko bañ ko wooyee maanaam ca tribunal ba waa ji moom sëñ bi wuy jëne ba agsi waaye waa ji moom agsi wu waa ji moom ci yoon yi la am lu ko këf xamuñu day ko këf xamuñu kenn gisu ko daal xamuñu fa mujj sëñ bi nag mel na ne ba muy dem moom ci dex gi la jaar jaxu ogoy googu nga xam ne ogoy boobu nga xam ne moom moo tefasu làmbar ne ba jole waaye noonu la demee fen tey boo gisee itam bi mu nekkee Mayomba buntu néeg fi mu nekkoon njëlbeen gi daa mel ne dafa nekkoon ci biir soldaar si waaye dafa defaroon ay bant ñeenti bant yoo xam ne ci la daa jullee léegi nag ñeenti bant yooyu nee na bi mu ko defee nga xam ne bu waxtu jotee sëñ Modou Khari Bousso wax na ne maanaam sëñ bee ko nettali ne bu julli masaa jot moom day noddal boppam day nodd ca kaw jàpp daal di ñëw tàmbalee julli nee na nag benn bis nag bi muy génnee di julli nag ci bantam yooyu jàkkaam jooji ci la ki jiite soldat si ki jiite camp bi ñëw nag falaxe bant yi ne ko fii julli amu fi da nga bëgg a yàq da nga soldat si nee na ku ñu wax yëlli sey yow di xuloog waa ji ne ko nag ginnaaw yow moom bant yi mi ngi ko def ci buntu néegam boobu tooñu la xam nga léegi nag kon danga koy bàyyi mu def fi jàkkaam nee na ñuy xuloo te su takkusaan ba timis ci la nag def xasida raditu anil mawla nee na bi ñuy xuloo man ci laay bind raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba rabbana akhrijna min hadi al qaryati zalimi ahluha kon tukki boobu bari na kon luñ ci mën a jànge liñ ci mën a jànge nag am na ci yoo xam ni des na ko jàng ci jëmmi sëriñ bi waaw am na ci yoo xam ne des na ko jàng ci diggante sëriñ bi ak boromam am na ci yoo xam ne des na ko mën a jàng ci diggante sëriñ bi ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofu ak diggante sëriñ bi ak alquranul karim waaw ak diggante sëriñ bi ak yéefar yi nga xam ne ñoom ñoo ko yóbbu woon foofee ci gàttal rek diggam ak suñu borom mas na cee jànge lu bëree bëri ci jëflante gi suñu borom jëflanteeg moom loola la ci jiitu mooy des na ci xamee kattanuk suñu borom ne suñu borom ala kulli shay'in qadir maanaam bërëb yu mel noonu ku fa mën a dem mucc loolu ci kattanuk suñu borom képp lay dellu ak nammeeluk suñu borom ak coobaree suñu borom moo man loolu des na jàng itam xekk mag suñu borom xam suñ Tuubaa fi ko suñu borom jaarale ba jox ko li mu ko jox maanaam jaarawaay yu sew la yu naqaree xam waaw yu naqaree jàll itam loolu wax ne yuuliju fi leyli nahaarahu kama yuuliju fi nahaari laylan aslama loolu la sëñ bi wax des na jàng itam ne suñu borom ba léegi la mu waxoon jugu ca mooy ñi nga xam ne ñooñam dëgg-dëgg ay xejjam awliyaa yi mi ngi ci seen wet di leen jàppale féetewoo leen te nanguwut ko leen tooñ itam dégg nga wala yansuranna allahu man yansur képp koo xam ne daa féetewoo ak suñu borom jox ko léppam nii sëñ Tuubaa ni mu def kenn du ko defati moom waaye nii mu def ak suñu borom nga xam ne daa jox léppam boromam te desulu ca dara nangul ko loola ku ko maanaam suñu borom waxoon na ne ku ko def rek faw ma féete ak yow faw ma ànd ak yow faw ma jàppale la faw du nangu itam ku dal sa kaw maa ko la tooñ des na jàng itam ne suñu borom ba léegi la ma waxoon ci alxuraan ne inna minal mujrimina muntaqimuna loolee ma ngay wéy maanaam ab tooñkat lu mu yàgg-yàgg faw suñu borom rek bis dana ñëw suñu borom jëflanteeg moom fayu tooñ yi nga xam ne fayul ñim doon tooñ ci moom fanzur kayfa kaana aqibatu zalimina mujjug ab tooñkat du doon mujjug rafet mukk
ndax mboolem ñi laal ci dem sëriñ bi ñëpp ko ñu ko mos a tooñ ñëpp wala ñu laal ci ko mujj maanaam am jafe-jafe fi ne waa ji mu la wax si ndar-ndar bi nga xam ne moo nekkoon foofee te doy waar lool sëñ Moussa ne Isa mu naa ko tey nga suuxat dër bi Isa mu naa ko nangam ak nangam wax yoo xam ne kenn mënu ko net ndar-ndar boobu fi ne daa mujj ak mujjam mujj gu doy waar la daa mujj fi ne wéradi bu mujj àgg sëñ bi wéradi xel goo xam ne daa àgg ci day dem ginnaaw kër dégg naa di ko xewluwaat xam nga kooku moom tumur ankel fi ne ba ñii mujj rek buñ demee suñu yoon wee rek maa ngi dégg koo xam ne daa nekkoon foofee ci Gabon di wax ci sëñ bi ay wax loolu ñu bari dégg nañ ay audio yoo xam ne da ci wax yu ñaaw waaye kooku itam fi ne nii buñ la waxee fa mujj waaw maanaam nga xam ne mujj na am jafe-jafe yu rëy jàpp ko foofee ci réew ma mujj moom ay wéradi yu bari tabbi ci moom ba mujj nga xam ne moom yaakaar naa wax moom xam naa du gaaw a tee wax moom ci sëñ bi maanaam ba léegi si moom suñ tubaab képp ku mës a laal ci mbiram rek moom fi ne gis nga Merlin ak ñoom ak ku mel ne Sodié Mouté boog Louis Mouté nga xam ne moom yaakaar naa moo dugg ci volcan bi moom soxnaam ci volcan moo leen nekk ñoom mooy ñi atte woon kooku moo jiite woon 5 septembre bi ñuy atte sëriñ bi di ko génne Louis Mouté ak Leclerc moom it noonu ñoom ñëpp rek kenn ku ci ne mujj nga am jafe-jafe boo xam ni sëñ bi nag moom maanaam fayiwut waaye gaa ñu baax ñi dañuy yàgg wax ne al martabatu laa tusaamih maanaam wàccuwaay bi ko suñu borom jox maqaama bi ko suñu borom jox maqaama moomu ci wax moo du nangu nga di ko tooñ di dem mu lay jëg li sëñ moom jéggale na wax na ne afootu li wajhillaahi ma safwi kalkali waaw moo tax ñoom ñëpp rek kenn ku ne tababu man baachara fii liibar wari naqli li baafali la daa taxawali saaiquhu ila balaa in masala ñoom ñëpp kenn kon dugg nga ci balaa ak fitna yoo xam ne mujj na dégg nga maanaam ëpp la des na ci xamee itam ne suñ borom moom dégg nga dama waxoon ne du sànk jëf moom loolu it lu wér la loolu mënul ñëpp teg nañ suñ bët suñ tubaab suñ borom fay na ko fay boo xam ne adduna sépp ci teg bët waaw adduna sépp ci teg bët ne suñ borom jëfalante naa ak moom ci teraanga yoo xam ni maanaam képp ku xam suñ Tuubaa rek te sa xol maanaam dara kañaan nekku ci di nga xam ne kat suñ Tuubaa moom suñu borom fay na ko fay bu wér suñu borom moom suñ Tuubaa joom daana wax ne la ma liggéey foofee ca Congo noonu la ko waxee mu ngi ci majmoo bi yaakaar naa wala suñ Basiroo ko indi suñ Basiroo ko nett li nee na daana wax ne la ma liggéey ca Congo day yow ma xeyam képp lay leere ñu ko àggee dañ xam ne suñu borom day waruma ko ci li ma doon jëf waaye moom it ba may fay naxuma waaw te neen dañ xam ne lii ñu gis ci àdduna ba foofu dañu xam ne du dara ci la ma suñu borom fayee loolu mooy inna allaha laa yudiicu ajra man axsana amala kadalika najzil muxsinina ci la ñuy gisee ne suñu borom it am na fu muy jaare gaay bi du fi ne waliyu wilaaya yombut marchandise suñu borom it ku la ne yomb na mi ngi lay naan am na waaju baax joo xam dara wax ne ayuhal aachiqu da wax ci lisaanu xaal lay wax ne ayuhal aachiqu maana xusnina mahruna gaalin liman yatlubuna jasadun mudnin wa ruuxun fi lana wa jufunun la taduqul wasana nee na maanaam buñ ko doon misaal ci soxna soo bëgg a jël soo xam ne moom moo la tee nelaw maanaam can gi du lu yomb ndax ma jësadul mudnin wa ruuxun fi lana jëmm ji faw nga moom de da nga koy tas moom daanaka dañ koy dóor bam nooy nepp ruugu sonn itam xaw a ne waaye dee wet rek ak bët yoo xam ne duñ mos ne ak yeneen ak yeneen maanaam marsin ala inna silatallahi gaaliya loolu la rasulullahi daa wax moo tax suñu borom koo gis ñu ne la xejjub suñu borom la xamal ne daj na lu buru dajut ci taal ba Sëñ Tuubaa nag da cee raw moom ndax daa am ci suñu borom loo xam ni moom wëli yu dootu ko ci amati moom gaa yu baax yi moom lañ bëggoon ñoom ñëpp séen ko kenn ku ne bëgg ci àgg ni mu ko nettalee waxale boppam loolee moom moo jug ñu dema ci àgg moo tax suñu borom teg ko natt yoo xam ne mosu koo teg kenn nga xam ne lam fa daj loolu ci tërbiye ak suñu borom lay tàbbi wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fii chahri mawlidi man fil bahri rabbaana maa ne foofee da ko suñu borom tërbiye koo xam ne moom sax li muy tudde sikk nee na foofu sama sikk yëpp foofee la ko suñu borom tërbiyee bam set ci man wecc
ci dañuy xam itam ne al aqibatu lil muttaqina al aqibatu lil muttaqina loolu la suñu borom wax ci alxuraan mooy lu mën a xew rek ñi baaxoon te dëggal te fii teg suñu borom te ragal yàlla te sax ci ak njub ñooñee ñooy mujj lépp xam nga ña doon tuumaal sëñ bi ña ko doon génne fi ne xamoo ca kenn koo ci xam bërëbam amut wala fuñ ko denc wala dëkkam ñëpp a naax saay Sëñ Tuubaa nag moom ilaa yawmi diin moom nit ñi dañ koy xam bërëbam di ko siyaar di ne bërëbam bee ca Tuubaa dinaa ko keroog laa ko wax ne bërëbam bee ca Tuubaa mooy raw dërëm bee ca àjjana dërëm bi nga xam rawdatun min riyaadil janna dërëm boobee bërëbam bee ñu ko denc ca Tuubaa fi ne dama yàlla jégal loolu moom yàlla bu mu xew waaye bu fekkoon dañ ko tuxale fii yóbbu ko beneen réew dana bari maa ci beneen dëkk rek ca Tuubaa moom dana bari kër yoo xam ne dana daal taxaw moom ndax lim yor ci kër loolu dëgg la moom kenn xam nu toll dëgg la loolu xam naa ñu bari dañ xam maanaam ñi nga xam ne seen lépp ci rawda bi la aju nga xam ne dañuy xëy ndeysaan ñëw maanaam nga xam ne seen kër seen lijjant yëpp ci lañ koy lijjanti maanaam kenn xam nu toll xam nga dafay ñëw dama naan jamono yi ñu toll nii sax bu màggal gi ñëwee lañ fay génn rek maanaam kenn xamut nu mu toll. bari na lu muy lijjanti ci réew mi ak ci yoon. kenn daa xamut nu mu toll. loolu nag wala qad katabnaa fi zabuuri min ba'di dikri anna al-arda yarisuhaa ibaadiya saalihuun. yàlla ku ko nekkal rek mu nekkal. te yàlla kenn mënu koo nax la. te Sëñ Tuubaa daa jëf. wax dëgg yàlla. da jëf te daa jox yàlla lépp. te deseelu ci dara. te yàlla da koo jaral itam. waaw te mësuta dellu ginnaaw mësuta yox yi mësuta wane ak taaya. te nam waxoon ca ba muy dem rek ne lépp loo xam ni ruugi àttan na ko de ne ruugi da laa sekkut waaye lépp loo xam ne ruugi àttan na ko rek jom ji mate na ko jom joojee nag nga xam ne mësta fi ne tey maanaam tubaab yi man nekk ñoom ba jóge fa fi ne moo tax loolu xëy na dañ ñëw ci kanam mooy am na bi mu déggee ñaar ci magi réew mi ñoo xam ne dañ leen a tubaab yi dañ leen a bëgg a génne nee na boo dama xam ne sama adduna si bu la tukki rek nga xam li ci génne xam naa tubaab yi kuñ jànkonteel bu bàyyi sa ngëm sax fi ne mën nañ ko rek waaw ok mooy la suñu saagat li ñu naan amul koy ànd ak nasaraan yi juróom-ñaari at yu mat te yàquñ tawxiidam amul si tawxiid dañ yàq ndax tubaab dañoo saay-saay sëñ te mën a xam lu bon te mën ko rek te mën a foyee nit na say noon yoo xam ne sëñ bi maanaam seen yitte jëpp mooy yàq la ak yàqal la moo tax sëñ Tuubaa foofu ngay xam ne àlla ak kii bu mel noonu waaw boo demee ba teg fa sa tànk di nga yëgaat ni sëñ Tuubaa moom di amul morom nga xam daa sëñ Tuubaa foofu kay boobu kay boobu ne tag xam nga dégg gi moom wax dëgg yàlla bokkut ak nga dem ba gis ko moom te àll bi moom boo demee ba jàndoog moom di nga xam ne waa ji fi ñëwoon moom wax dëgg yàlla amul morom loolu moom moo xam nga ànd ak moom wala ànd ak moom nga di murit nga di keneen a ci yam waaw moo tax rawatina jamono yam fay dem rawatina itam nga nekk sa biir noonu xam nga ñëpp boo fay dem léegi da ngay ànd sa biir soppe ngay ànd ñu dugal la ci oto yoo xam ne sëñ bi oto yu muxtaarale doon teewul nga yëg coono yoo xam ne ñu bari daanaka mën na ta àgg ñenn ñi dañuy wér di sama place bi new doole gi nga xam ne dana koy wér di baa ngi waaye nag sëñ bi moom foofu ngay xamee ne fee moom te mboolem kilifa fi ne ci réew mi Sénégal ak Mauritanie ak réew yu bare bari daañu fa jële ay nit gis nga ku mel ne saa Mori moom mu tudd moom barab ma nga njole waaye ñoom ñëpp fa lañ des kenn ku fa dem jël si mësta am moom moo tax ñoom ñëpp a faatu moo tax foofu des na ci gëmee am na mbir yoo xam ne mas na ko ci jàng ci jëmmi sëñ bi mooy des na jànge benn ngëmam gu dëgër ngëmam gu dëgër xam nga fi mu ne sëñ Modou Khari Bousso dina nett ne maanaam yoonu géej gi yëpp benn yoon li ñu tudde xar baax yi fii ci xaw yëpp nee na benn yoon la ci mas sa bopp bi nii te mooy bi muy julli ci géej gi boobu nee na ñaan na suñu borom may ko mën a julli ndax boobu ñoom moom dañ ko doon yàqal di ko foyee ndax fi mu jëkk nekk ci biir bata bi nee na nekk waaye bu baax la waaye ne su dafa dañoo bind leetar ki jiite bata bi donc buñ ko dugal fu baax ñu génn ko yóbbu ko fa ñuy def bagage yooyee foofu ñu def bagage yi waaw foofu ñu def bagage yi xam nga fa la ko nag ko fekk ndax nag mi daa bokkoon ci bagage yi maanaam gaal gi doon gaal goo xam ne tey
day transporter ay bagages ak ay nit yu bare bare la loola foofu la coono yi tàmbalee des na ci xam itam yitte maanaam bokk na ci li ñu mën a jàngate itam ci jëmmi sëriñ bi ak géej gi mooy yitteem ju kawe dégg nga des na ci jàng itam njub goo xam ni gis nga xam nga keroog bi mu ñibbisee wax na ne borom Daaru Muxti mi xam nga da ko woolu ca Ndar ci bisu fukk fan ak juróom ci weeru Saxbaan ci lañ njëkk a gisewaat loolu borom Daaru wax na ne keroog ba mu ko gisee bokk na ci lam ko wax mooy Ceerno day dem naa ba ñëw waaye nag saalituma fa saalituma fa déet loolu moom da wax ne bu ko daa wax mooy waaw déet dana ko Ceerno dem naa ba ñëw waaye ba ñu ma ko topp sama boor la ko wax waaye bu daa nettali nag ba Ndakaaru néeg boobu ñu ko dugaloon bu daa nettali dégg naa dara wax ne bu ko nettalee xam nga mag ñi dañ ci yéemu moom leen waaye nag saalituma fa néeg ba daa doy waar néeg ba day néeg bu lëndëm ñu ko sëñ mët la mi misaale te xasaw te bari ay yu yàq yu lore bi ñëwee ba jege néeg bi itam xam nga dañoo jël kaalaam nangu ay dàllam ba max ko itam ci biir moo tax tànk bi dal ci kaw ak dàmm rab bi ne sar ba mu koy gisaat loolu nag xam nga te nee na bis boobu daa woor bisu alxames la xam nga mu woor dem bay waaj a dog rek ñu woo ko dugal ko ci néeg boobu yàlla dogal xam nga néeg boobu ci la fanaan dégg nga bi mu xëyee ci lañ ko yóbbu ci bato fanaan nga xam ne fan yooyu man seetlu naa ne am lu bari duñ ko seetlu mooy sëñ bi maanaam lekku fi dara fene maanaam amul lenn luñ loolu duñ ko seetlu moo tax bi muy julli ci géej gi daanaka mën nga ne boobu ruux ak kes moo doon dox ndax jëmm joo xam ne daanaka maanaam dara sa ak xewloom amul solo xewloom amul solo waaye gis nga fan yooyu mu woo tubaab yi moom du jëfandikoo seen lenn moom lenn du ko tubaab bi jox mu ko jëfandikoo amul moo tax istiqaama gi nga xam ne ci la saxoon ak jikko ju rafet nag mas na ko ci jàngee ndax sëñ bi fi mu ne yàlla defal na ko taw fi mbindam fi ne mën naa faagal adduna bi ndax wax na ne xasida jihaad yi mu doon def ne ne law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada bil inaaya dawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafir in lam yatuubu lillahi al-ghaafir nee na bu ma bàyyi wutoon mbind mi ñoom ñëpp mën nañoo xëy faatandoo waaye nee na bañ loolu am moo tax ma bàyyi xasida jihaad yooyu lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi fi mu ne wax nañ ne am na loolu sëñ Modou Khari Bousso moo ko nettali koo xam daa ñëw indi ay bali fital xamul ko ne quoi boo ma moytu yow di nag moo moytu ndax de bali yii de boo moytu yow moom ci daal lay faagagare fekk sëñ bi bind waaye neen sëñ bi daa sëpp xalimaam rek wiccax ko ci bali ruy ba def ndox nee na waa ji tiit ne ko yow man nga lii ko waaye xam nga maanaam jikkoom ji rafet foofu lañ koy xamee mooy mënoon naa fayu moom bu doon ci zahir rek fi ne tey mbooloo mi mu bàyyi fii buñ fitaloon jihaad tubaab bi du leen yóbbul dara la Cheikh Omar defoon ak Maba Jaxu Ba ñi mel ni ñoom bu ko defoon nit booba sëñ Basiru sax wax na ne jàpp na ne booba sax moom dana wuuteeg ñeneen ndax ñi ànd ak tubaab bi da cee bari ñoo xam ne sëñ bi dañ la seen xol àndal nga xam ne bu sëñ bi woo tubaab bi ànd ak moom waaye sëñ bi ànd ak loolu lépp dafa jégre wax ne ndax afawtu ci jeewal kooku mu wax ne bi ñuy ñëw daa génn ngir siyaare si ko ñoom ñu jàpp ne waaw gi ñëw moo tax mu génn ko ngoog des na ci jàng itam njàmbaaru sëriñ bi waa suñu jàmbaar la de xam nga tubaab du caaxaan ca jamono jooje tubaab ca jamono jooje moom fi mu ne jàmmaar loogu moom ak giseeg tubaab boobu yomb wax ne wa minhum man in ra'a nasrani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaan am ñoo xam ne gis tubaab loolu moom bu rëy rëy la daa am góor gu nekkoon bi ko xorom koo xam ne daa mas di arrêté góor gu xorom ndeysaan daa nekk ci jàng yeeg bu ko jàngum xasida tey ko xorom nag daa arrêté ab oto di arrêté oto war oto bi taxaw ba ko yóbbaale mu xool muy ay sandra mu ne ko demal dama ko tegoon oto bi nit sax ko tegoon oto bi nit waaye loolu tubaab nekkoon ak tubaab ni ragalee police rek wane na ni police ak gendarmerie rek ñu leen ragalee wane na ni wane ragal gi ñu ragal ay tubaab
léegi nag sëñ bi maanaam taxaw ci seen kanam te nag fi ne leen am na ci mooy luñ koy defloo day doon loo xam ne tey maanaam du lu naqar yàlla wala lu mu bëgg a def lay doon sëñ Abdou Lahad daana ko nett li sëñ Modou moom ni nett na ko daana ko nett li sëñ Abdou Lahad mas na ànd sëñ Abdou Lahad ñu dem fële ci Ndar am ko koy nett li bi ñuy àtte sëñ bi ne da ko fekke loolu itam bu ma juumut sëñ am na ñeneen ñu ko nett li itam xam nga booba bi mu ñëwee biñ koy àttee dañ ko wax ne ko maanaam kaale gi mu defoon ak mbaxana mi dañ ko wax mu simmi ko waaw sëñ kii mu ngi ko nett sëñ Amsatu Jaxate na ko sëñ Modou Xayri di ko nett ngoog waaw war nañu ko nett ci mag ñi waaye nee na booba dinañ leen maa lànk dañ ne ko simmi ki mën leen maa lànk góor gi ko doon nett daal nee na maanaam maa lànk ji nee na foo toll di ko dégg am na ku ci nettaliwaat loo xam ne maa xamul sëñ baal sax xamu dama ko yër waaye nee na loolu sax mi ngi ci téere bi yaakaar naa bi maanaam wér lu wér la daal mi ngi ci delluwaay yi koo xam nee na bi ñu ko waxee ne dindil kaala gi xam nga fi ñuy wax fa mbaxana doon benn fi tribunal ba léegi nii boo demee mbaxana da nga ko simmi xam waaye di wax ne maa lànk ne ñu ne ko nag faaw da nga koy dind mu ne leen kaay rek mu ne ki kon wax kaay dind ko waaye bi mu ñëwee jàpp mbaxana mi yëkkati nii bâtiment bi joom dara jàng jëm wet moom ko jëmee bâtiment bi mu tegalaat ko ok danañ sax mujj nañ bind këyit loo xam ne dañ ne ñi ànd ak moom ci yoonu géej gi da ngeen di moytu li ñuy wax kii bopp bi da ngeen koy moytu ndax loolu moo tax nag loolu la demoon moom ñoom xam nañ ko waaye moom xam nañ xam naa kon xam naa lu bare bari la sëñ am da ko gàttal rek waaye nag fi ñu jeexale rek mooy yi nga xam ni sëñ bi jële na ko ci géej googu te am yoo ci waxoon léegi ni sëñ bi moom la wax muy lim fa dolli ko muy wusool ak yaqin ak maarifatu billaahi ak maraati bi gaa yu baax kon yi nga xam ne yenn ci yi nga xam ne dolli koo na ko am na loo xam ne matoon naa bàyyi xel mooy noonu yi nga xam ne ñoo ko doon sonal tooñkat yooyu yi loolu mas na ci jàng ne maanaam tooñ du matamatu rawatina tooñ waaju baax nitu yàlla man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi waliyu yàlla maanaam tooñ ko ci genn wet moo xam ci wax la wala ci jëf wala ci am bu gën doon loola dara gënu koy danger moom ndax suñu borom ci moo lay déclaré guerre loolu la wax man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi biraazu man baarazani biraazu man yubaarizu muntaqimal baarizan moo tax ay iñaane waaju baax ak soxore ko ak fiire ko yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ni maanaam wax ci ñoom ab safar yooyu yëpp maanaam ki koy def kooku lay gën a lor ka kam koy def suñu borom loolu lay bañ ne boo dee iñaane nit wala nga koy soxore suñu borom da koy yëkkati yow mu lay gën a daaneel rek ngay gën a gis waxtu ne la tax nga koy gën a bañ waaye des na ci jàng itam ne ma tubaab yi itam li leen sànq mooy dañoo wérluwut xibaar yi ñu jot moo tax ñu dal ci kaw sëñ bi tax wérlu xibaar kon dellu ci li alxuraan waxoon waaw iza jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu loolu fi ne mën na ko cee déggee des na ci gisee itam ne seytaane ku mot a moytu la ndax seytaane moo gemm tubaab yi sëñ bi sax bañ na ko ba léeg-léeg fi ne mbir mi yëpp seytaan la koy askan xaruurul waraa xarra nasaara bi kaydihi wa dannu dununan wa dununu xuruuru moo tax kon yooyu lu ci mat a bàyyi xel la ab tooñkat ak mujjub tooñ daal du mujj bu am solo te tooñ daa bari loolu lu ci mat a bàyyi xel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na luñ ci mënoon a jàng waaye xam naa wax du ko maye waaye des na ci xam ne yonent bi ba léegi mi ngi jokkoo ak awliyaa yi ndax gis na na mu ànd ak sëriñ bi na mu ko sëñ bi wax na ne bi mu duggee ci bato bi mu duggee ca néeg boobee ca Ndakaaru keroog nee na dafaa nekk ak man nam nekkoon na Seydina Abubakar dégg nga ca xontuma nee na waaye at moom mépp teqalikoot ak man nee na bi ma duggee ci gaal gi itam noonu la nekk ak man nam nekk woon ak waa ahlu badri ndax booba moo ko waa ahlu badri ñoo ànd muy dem des na ci maanaam jàng itam yu bëree bëri yoo xam ne xëy na xam naa diggam ak alxuraan diggam ak alxuraan yeneen ak yeneen waaye nag bu dee sëñ bi itam am na nag may yu bëree bëri yoo xam ne moom
moom la ci jële may yooya mënees na ko gàttal ci la ca jiitu mooy sëñ bi wax na ne ci géej gi la ko suñu borom defee muy jaam boo xam ne suñu borom séq ko kenn jaam boo xam ne suñu borom séq ko kenn dégg nga fa la amee itam dëgg-dëgg maarifa billaahi kon loolu bokk na ci li jiitu li nga xam ne moom amee na ko fooy bokk na ci itam li nga xam ne moom la ko suñu borom defee ci géej ga tam wax ko mooy fa la ko suñu borom defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di soppe bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ab di soppe suñu borom di dëkkandoo suñu borom di xaritu suñu borom tabaaraka taala dégg nga foofee la ko defal ci kii ba bokk na ci itam li ko suñu borom defal ci géej ga mooy fa la ko joxee sirrul quraanil karim alquraanul karim moom suñu borom moo ko dénk barkeb alquraan yi suñu borom jox ko sa ko maanaa yi ak baat yi jox ko leeru ko itam làmmiñu arab mallakanil quraan rabbul alamin loolu ku ko xamul yaa waaye lu wér la noonu la demee loolu mooy li am daal mooy wax waaw sëñ bi moom mu alquraanul karim moom ni ko yàlla joxee lu leer la mooy lii mu ci am ci dëkkam bii di Touba ci misaal ak daara ya fa ne nga xam ne gën jaa néew moom 2 junni daara ak juróomi téeméer moom ëpp na ko ak la fay mokkale alxuraan ak itam ni nga xam ne noonu la ko yàlla defal ci tawfeex ci njaboot gi ni ñu koy mokkalee loolu wax dëgg yàlla moom day firndeel loolu ko suñu borom jox alxuraan bokk na itam li nga xam ne moom la am ci géej gi mooy fa lañ ko joxe mboolem awraadi turuq yi al qadiriya wa saadaliya wa tijaaniya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom joxal ko boppam ci lu dul waasita waaye waroom wirdu yooyu itam ñëw joxal maanaam ànd ca jox ko ñoom seen joxuk bopp dégg nga ndax dafa wax ne suñu borom daa rekki ci moom daa jële ci moom mboolem lu mas a jël ci nit yonente bi nag joxalaat ko boppam awraat yooyu jox ko yees foofee itam ci géej gi la ko suñu borom defee mu mel ne jant ci yëkkatiku ak njariñ lu bari foofee itam tawfeex yu bëree bëri wax na ne fa la ko amee wax ne maanaam fa la weer yi mel ne jëmm ci moom mën a waqanteeg ñoom mën a jëflanteeg ñoom dégg nga foofee itam daal la ko suñu borom defee mu bokkee ci waa ahlu badrin itam ci daraja ja jox ko daraja jooje loolu wax na ko ci bërëb yu bëree bëri foofee itam la ko suñu borom musale ci iblis naaguloo iblis ci moom itam te loolu moom dama ne ba muy dem rek ci la xew foofee itam wax na ne pay yu baree bari yu ko suñu borom fay ci géej gi te bokk na ca mooy maanaam diir ba mu def Maayomba mboolem lu la yónente ba nekkoon mook saxaaba yi dañ nekkoon ci seeni xat-xat la leen ci suñu borom fayee lu toll noonu la ko suñu borom fayee ca Maayomba ñene bi mu ñëwee làmbar na itam mboolem awliyaaw yi yu baax yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam ak borom xam-xam yu baax yi jëfe seen xam-xam ñoom ñëpp li ñuy jëf ci lu baax ci yàlla waral ak li yàlla sopp ak li yàlla nangu ci seeni jëf yëpp lu ni toll la ko suñu borom fayee ci 2 ati Maayomba yooyu ak lu topp ci Maayomba itam nee na foofee la ko suñu borom defe nag bisam yëpp mel ne laylatul qadri ci ak nangu ak ngëneel fa la ko suñu borom defee itam mu mel ne gaalu Seydina Nuux ga nga xam ne ko ànd ak moom rek mucc dégg nga alayhi wa ala nabiyina assalaatu wassalaam foofee itam wax na fa yu bare bari nee na ba muy jógee Maayomba di jógee ci géej gi moom la ko suñu borom nag daf muy shahid ci baatinan wa ka ahli dunia zahiran maanaam nga xam ne ci baatin moom foofee maanaam bakkanam faatu na foofee la faatoo maanaam ruuxu kese daanaka moo doon dox ci kaw suuf mooy ci baatin moom shahid la ci waaye ci shahid moom mi ngi dox ci kaw suuf nee na foofu loolu ba muy jógee Maayomba la ko suñu borom am na 7 xarbaax yoo xam ne day wax ne loolu day dellu ci xarbaax yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu borom notal na ko noonu yi mayee na ko fa xam-xam boo xam ne jógewut ci njàng yonente bi itam bég ci moom bay puukarewu ci kanam ambiyaw yëpp ci jëmm ji nga xam ne moo bokk ci xeetam suñu borom def ko itam képp ku nar a texee faaw nga sopp ko iblis itam suñu borom naaguloo ko ci moom dégg nga malayka yëpp it bëgg ko
jinne yëpp it bëgg ko mboolem ñi seen xol am dara ci leer itam ci jullit ñi ñëpp it bëgg ko loolu lay wax ci wa fiya sab'u mu'jizatin li rasul qad daharat dégg nga ba wax jàgg kon loolu mooy gàttalu yi nga xam ne mooy daal gàttal gi daal mooy foofee la amee ngërëmul yàlla lu ànd ak ngërëmul rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofee la amee itam ngërëmul mboolem gaañu baax ña jiitu woon Cheikh Abdul Qadir Jilaani Cheikh Ahmad Tijaani Cheikh Abdul Hasan Sadali saxaaba yu baax yëpp yu maanaam saxaaba yi yëpp itam maa si gërëm ko suñu borom gërëmal ko boom dégg nga man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim dégg nga loolu mooy xéewal yooyu nga xam ne liñ ci mën a xam am na ci xéewal am na ci loo xam ne moom rek moo ko xam diggam ak boromam daana wax ne am na ci loo xam ne moom sañ na ko maanaam wax sañ na koo bind am na ci loo xam ne sañ na koo bind waaye sañu ko sax wax am ci loo xam ne nee na suñu koo wax suñu koo bind nga xam ne yoonu kenn nekku ci loolu nag moo tax nag bi mu ñëwee ba njëreem nag daana ko màggal moom bis bii bisu màggal gi bi ñëwee ba njëreem nag la wax ne lii ma suñu borom fayee ci sama tukki bi ëpp na sama cant bopp daal xeeb naa ko ci ba tax nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga maa ngi sàkku bis bii bu ñëwatee nga di ma ci sant la yàlla loolu moo indi bisu màggal Tuubaa waaw kon noo ngi siyaar ñëpp di ñaan daal yanaan ci àgg ak jàmm te yàlla nangu jëf yëpp te bégal ca sëriñ ba te def ko muy cant goo xam ni day yelloonteeg jëmam ju sell ja moom suñu borom ñu di ko sant ci mboolem li mu defal sëriñ bi ci ay xéewal ya ñu xam ak ya ñu xamut ya fis ak ya nëbbu cant goo xam ni kama yambaghi li jalaali wajhihi wa li azimi sultaanihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi di ñaan itam moom di ko sant bu baax itam ci xéewalu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la lu baaxee ñaan yàlla itam mu boole nag moom àdduna ak alaxira te bañ ko génn fenn te bokk ci taalibe yi nga xam ne ñoo gën a rafetu taalibe te mu gën a bëgg ci ñoom ci seenu doxin daraja Sëriñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Ahmadou ñi sant bu baax a baax ci waxtaan wi nga xam ni am na solo lool yaakaar naa ci képp koo xam ni teewlu na ko jëlewaat nga ci ay bind ci yoonu géej gi xamaat ni tukkib sëriñ bi tukki bu rëy rëy la bu bari njëriñ la boo xam ni jullit bu nekk mën na cee jariñu biir ak biti kon ñu ngi ñaan yàlla mu sàmm la te may la gudd fan ak wér ak gërëmul sëriñ bi di gërëm ak sant ñi ñu doon topp ñëpp ci jotaayu màggal gi di gërëm sëñ Mbàkke Mbegere mu nekk ci caméra bi ak équipe bu Alxadimiya yëpp xanaa di leen tàggu fii di leen jox dig daje ci beneen jotaay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.